combat bi nga xam ne nii moom moo dox si diggante Thiatou Yoff Bébé Diouldé tey la dimanche 16 février 2020. waaw Badou ñu ngi lay toog. si diggante. Bébé Diouldé Thiatou Yoff. Thiatou Yoff ak Bébé Diouldé. ñaari mbër yaa ngi lewtoo. ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. waaw. Thiatou Yoff bi mu fi mujj victoire par recours. victoire la fi am. par recours diggante ma Papa. par recours diggante ma Papa Kane. Papa Thiam numéro 2 Papa Thiam numéro 2. Bébé Diouldé victoire. Papa Kane Bébé Diouldé victoire moo kan. ci Dame Sène. ndeysaan. waaye Badou. ñaari mbër yi neexoon nañ de. bilaay neexoon nañ. ah buñ xeexee mu neex de. buñ bëree mu gaaw. bilaay suñu xeexee mu neex suñu bëree mu neex. Thiatou Yoff moo ñëwoon ginnaaw. Thiatou Yoff moo nekk suñu ndeyjoor. Bébé Diouldé Bébé Diouldé suñu càmmoñ moo ngemb lu ñuul li am lu xonk li. kanam ñu ngi lewtoo. ci bi combat. di yomb ñaari mbër yaa ngi doon di bëre. Bébé Diouldé mi ngi sànni càmmoñ jàppal na leen bal na ko ci kaw mi ngi koy mbot mi ngi koy bëgg mbot ku nekk nga wut a jàpp. oho dañoo daje Bébé Diouldé nga door ci suuf bal nañ ko ndax lañ koy daan laa ilaha illallah daan nañ ko jël bu rëy laa ilaha illallah. Bébé Diouldé mi ngi sànni càmmoñ jàppal na leen bal na ko ci kaw mi ngi koy mbot mi ngi koy bëgg mbot ku nekk nga wut a jàpp. oho dañoo daje Bébé Diouldé nga door ci suuf bal nañ ko ndax lañ koy daan laa ilaha illallah daan nañ ko jël bu rëy laa ilaha illallah. Bébé Diouldé jël bu rëy Thiatou Yoff daan na Bébé Diouldé lii lan la damay sant yàlla bu baax jul si yoon tamit damay sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax. Thiatou Yoff stratégie bi lan la parce que arbitre daa sifflé nga bàyyi ko ak lamb ji di arrière bàyyi ko ak moom ba heure bi jot nga dox jàpp ko daan. loolu la ma sant quoi dañ ne ma taxawal nga bàyyi ko rek ma xam naa ne ma ko sonké dama koy daan billahi. rawatina Castor dañoo topp sa ginnaaw am ci yow yaakaar waaye lamb ji nga xam nag dafa dox si diggante Bébé Diouldé ak ki nga xam ne ni moom mooy Thiatou Yoff njariñam gaa ngi noonu Thiatou Yoff daan na ko jël bu bett àdduna yëpp. incha allah Badou ba tey combat boobu ni ma ciy dikkaate lu gàtt lay doon lu simple ndax combat bi dafa taxaw ñii ne Thiatou Yoff moo dàq bëre Bébé Diouldé moo ëpp doole waaye tey bi ñu jàppante Thiatou Yoff wane na ne dafa am doole parce que Open Presse bi ñu demee élage bu amaa nee na ma li nga ko gis muy ndaw 109 kilos wala 110 kilos lay posé ci biir combat bi nag Thiatou Yoff daa ñëw yan ko combat bi. bi mu ko arbitre sifflé muy déplacé wu ba jël benn avertissement arbitre sifflé waat mu bàyyi ak waa ji lamb ji Bébé Diouldé jóg dur ko càmmoñ ki nga xam mooy Thiatou Yoff bal ko naax bu mu ko balee naax da kaa taf ci dënn ba bu mu ko defee ci dënn bi lu mu ko def. ba mu ko tafee ci dënn bi foofu la lamb ji jeexee ndax góor balaa nga koy yeb ñam ko ñi dañ ne Bébé Diouldé moo ëpp doole mais Bébé Diouldé démérité wul ndax andi na fi supporter yu bëri bàkku na bàkk bu neex boo xoolee bi mujjee Ibamar Dame Sène la fa daan jël bu extraordinaire tey ñëw nañ bi ñu jàppantee lenn rek moo am ci lamb ji korosé yi daa jóg tuuti Thiatou Yoff taf ko zongale ba ca kaw dóor ci suuf loolooy lamb ji. zongale ba ca kaw dóor ci suuf waaye di wax Bébé Diouldé du courage nga gën a liggéey parce que lamb nii la da ngay gën a bàyyi xel ñi nekk sa ginnaaw da ngay gën a bàyyi xel tey jii ni say coach da ngay gën a bàyyi xel say xarit say àndandoo say am di jàmm waaye nag ñi ci kaw bàyyi leen xel ki nga xam mooy Thiatou Yoff. ñëw na de. ñëw na bokk na. ñëw na mi ngi ci yoon wi. daa bokk nee naa la victoire yi dafa bëri te défaite yi dafa néew. mais Thiatou Yoff. Thiatou Yoff kay Thiatou Yoff. Thiatou Yoff. jaajëf bàyyi ko mu dem. ndeysaan Thiatou Yoff a ngi noonu du mun a ñëw waaye lii moo nekkoon nag li nga xam ne nii moom mooy mbégteeg lamb ji arène bi point com Grand Théâtre TV saa su lamb ji jeexee saa su lamb ji jeexee saa su lamb ji jeexee Badou 100% découverte Modou Anta si li nga xam ne nag moom mooy mbégteeg lamb ji parce que saa yu lamb jeexee mbégte am xoolal xale yi si ginnaaw ñu ngi kaf ñu ngi foo ñu ngi ree lii mooy lamb kon nag sama gars yi Fallou Ndiaye mooy ñëw le 22 ak Fallou Ndiaye Grand Théâtre TV
ba di 100% découverte arène bi Modou Anta waaye Pape Mar mon ami mon frère borom Dubaï le Dubaïote joyeux anniversaire tu es mon ami tu es mon frère happy birthday Matimar sa yaay ki nga xam ne nii nag moom mooy sa doomu ndey moom mooy Soxna May happy birthday doomu ndey waa Teranga idéologie mon ami mon frère joyeux anniversaire gain